Imam Ndaw xam ngeen yàq nañ derom ba sonn ñu gis ne population sénégalaise bi yëpp dañoo jóg taxaw xam ne bii yoon bu ñu laalee Imam Ndaw dañuy dal seen kaw ñu jàpp doomu Imam Ndaw ñu bindloo ko ay PV yoo xam ne kooku jàngul mënul sax lire ñu signaloo ko ñu ne dañoo jàpp kooku ak yamba gis ngeen yéen billahi wallahi tallahi boo leen xamee kuy Macky Sall ñun ñoo xam nit ki loolu moo tax ñu koy xeex dem na ba xam ne mënul tëj Imam Ndaw ci affaire Imam Ndaw deram yàqu na ci Macky Sall nee na mukk du bàyyi jàpp nañ doomu Imam Ndaw bu mu ñëwee seeti baayom buñ ko bëggee tëj ñu fexe ba indil ko faux rapport ñu bindloo ko signaloo ko loo xamante ni xamul sax luñ ci bind ñu ne yamba lañ jàpp ci kooku lépp pour yàq deram yamba nee nañ yamba bu bëri lañ jàpp ci loxo kooku mu ngi kaso actuellement doomu Imam Ndaw tellement de coïncidence Macky Sall dafa jàpp ni sénégalais ay dof lañ quoi tellement de coïncidence yow yaa ngi wax ci affaire Imam Ndaw semaine bi passé wul yàggul nga jàpp doomu Imam Ndaw nga ne jaaykatu yamba la mais ngeen yaakaar ni ñun sénégalais on est des fous mun ngeen ñu manipuler nu mu leen neexee ak seen média yi di fen rek chaque jour ah donc affaire Imam Ndaw bàyyi ko ni mu gën a gaawee nga xam ne Imam Ndaw boo ko laalee dañ lay rey doomu Imam Ndaw boobu bàyyi ko tout tranquille parce que xam nañ ni da ngay fen Macky Sall doomu Imam Ndaw du jaaykatu yamba yéen a ko jàpp bindloo ko faux PV bind ci ne day jaay yamba dafa yor yamba ngeen signaloo ko xamul li mu signé ngeen yóbbu ko ci presse bi ne leen wax leen ko doomam day jaay yamba loolu yëpp pour yàq dara ngeen commencé di attaquer këli tamit nu mu tuddati Cheikh Omar Diagne yéen a ngi attaqué ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci sàmm ànd sàmm jikko yi lépp pour yi tas ànd sàmm jikko yi parce que Cheikh Omar Diagne attaque bi ngeen koy attaqué yëpp c'est pour affaiblir ànd sàmm jikko yi c'est pour que parce que Macky Sall moo yóndi ay nit ci télé yi pour ñu attaquer Cheikh Omar Diagne man Cheikh Omar Diagne lépp lu ma gis muy def mooy lu rafet parce que waxam day dugg ci xolu sénégalais bu waxee sénégalais jëlee ci xam-xam bu waxee sénégalais comprendre lu bëri mais ñooñu ñëpp boo leen xoolee dañ leen ciblé temps yi ku ci nekk dañ koy centré benn dossier commencé ko attaquer pour que ñoom ñëpp seen doole wàcc pour que Macky Sall mu mun a am législative yi dañoo nekk ci projet tas ànd sàmm jikko yi mais Macky Sall duñ la ci seetaan